أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyoob lislaam bii fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj. balaa ñuy tontu laaj yi, comme weeru koor a ngi jege si, ñu fàttali tuuti ci àttey koor ak ay masalaam. tàmbalee ci koor yi war, ana yan woor mooy li war ci jullit. la ca jiitu mooy woor weeru koor ni ko alquran waxee, yàllaa ko farataal ci xeet wi comme ni mu farataale woon woor ci xeet ya jiitu woon. kon koor farata la di ponk ci ponki lislaam yi juróom. jullit bu fi weeru koor fekk te amul ngànt daa war a woor yi war bi ci njëkk mi ngi noonu mooy weeru koor. ñaareel bi mooy fay weeru koor yi ku ci am ngànt lu mel ni wéradi walla tukki mu lay may nga bañ a woor, te mooy tukki mii tax nga sañ a wàññi julli, ba tey bés yooyu nga wóorul woon ngir tukki bu koor gi jeexee day war ci yow nga fay ko. ñetteel bi mooy kooru kafaara yi nag ay xeet la. bokk na ci kafaaratu ramadaan, weeru koor mi ku xotti wormaam def ci lu yàq koor te tay ko, ku dog kooram ci biir weeru koor yi ku ci dog te tay ko, amul benn ngànt bu ko may mu dog, kooku daa war a kafaara googu it koor gu war lay doon. kafaara weeru koor nag ni ko alquran jàngale, mën naa doon goreel ab jaam ba jaam di am, walla woor ñaari weer, walla lexal juróom benn fukki miskin. woor ñaari weer yi it day toftaloo, boo tàmbalee da ngay continuer ba muy jeex. bu dee feebar ko dog, walla jigéen la damul xaydi walla yu mel noonu, ngànt luñ nangu la, bu jeexee mu continuer. waaye ku ko dog ci tey danga war a tàmbaliwaat. moom ñett yooyu ci lañ lay tànnaloo. bu la neexee nga kafaara woor ñaari weer yi, bu la neexee it kafaara goreel jaam ca ba muy jàppandi, kum neex it kafaara lexal juróom benn fukki miskin ku ci ne ab mudd, te loolu nag mooy li gën ci xeeti kafaara yi, na ko jàngalekat ba waxee woon: wa kaffiran bi sawmi shahrayni wila aw itqi mamlukin bil islaami xalaa wa faddalu it'aama sittiina faqir muddan li miskinin min al ayshi al kathir. beneen koor gu war mooy kafaaratul qatl, ku rey ab jullit ci njuumte yàlla daa waral ci moom mu kafaara woor ñaari weer yu toftaloo. moom it la ko jiitoon sax mooy goreel jaam, bu jàppandiwul mu woor ñaari weer yu toftaloo. loolu it koor gu war lay doon bu boobaa. beneen bi mooy kafaaratu zihaar, kii zihaar ak soxnaam, kàddu gu borom kër yëkkati jëmee ci soxnaam. zihaar mooy borom kër gi nirole soxnaam ak way juram wu jigéen. la ciy cosaan it baatu zahru da ci am, anti alayya ka zahri ummi. xeetu wax la ju ñaaw yoo xam ne yàlla da ko tuddee ne ñu koy wax: wa innahum la yaquluuna munkaran min al qawli wa zuura, waaye wa inna allaha la afuwun gafuur. wax la ju bon, waxi neen la, nit ki nirule soxnaam ak yaayam, waaye yàlla kuy jéggale la saa bu jullit bi defee lii sabab njéggalug yàlla. lii sabab njéggal ci zihaar nag mooy baat yooyu ku ko wax soxna si da koy xaram, seen diggante dootul dagan lu dul daa kafaara wax jooju. naka la koy kafaara? goreel ab jaam. bu ko mënul mu woor ñaari weer yu toftaloo, koor googu it gu war la.
bu lottee ci woor ñaari weer mu lexal juróom benn fukki miskin. geneen koor gu war mooy kafaaratul yamin, ku gëñ ne dana def nangam ba noppi deful, ngëñ la teppeeku na, wala mu gëñ ne du def nangam ba noppi def ko, ba tey ngëñ la teppeeku, dafa war ci moom mu kafaara woor ñetti fan, fa siyaamu salaasati ayyaam dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum. waaw ngëñ nag ni ko borom xam-xam yi jàngalee ay xeet la. am na laxwul yamin, laa yuaqidukum allahu bi laxwi fii aymaanikum, boobu yàlla da koo jéggale, muy ngëñ loo xam ne dëgg-dëgg njuumtee ko waral, waa ji lim jàpp ne ni la mbir mi demee amul ca benn sikki sàkk, mu gëñ ne loolu la, ndekete yooyu du loolu, daa juum, loola yàlla jéggal na ko. laxwul yamin am na ci borom xam-xam yi ñu ko firee yeneen firi yu wuute, wa ala kullin alquran ne toppeewul leen ko, yàlla jéggal na leen ko. ànd ak yooyu yépp nag gëñ du lu mata bëril, nit ki wërta tàmmal làmmiñam di gëñ, balaa muy gëñ daa war a nekk lu rëy lu ko jar, te buy gëñ mu gëñ ci yàlla. kafaara ngëñ it mën naa nekk goreel jaam, walla woor ñetti fan, walla lexal fukki miskin, walla woddu leen. kon ñi ngi ci koor yu war yi gannaaw woor weeru koor. ñaareel bi mooy fay bor bu la toppee ci weeru koor. ñetteel bi mooy kafaara gu bàyyi ko ci weeru koor woo dog te tey ko, walla kafaara ngir rey ci njuumte, walla kafaaratu zihaar, walla kafaaratul yamin. xeeti kafaara yi it bés boo ci dog fay ko lu war lay doon. kon lii mooy koor yi war. yeneen koor yi yu ñu sopp la wala sunna la, am na bés yu baax a woor, bokk na ci woor ñetti fan ci weer wu nekk, rawat na al ayaamul biir, fukkeelu fan ak ñett ak fukkeel ak ñeent ak fukkeel ak juróom. naka noonu woor juróom benn fan ci weeru kori, naka noonu woor bésu tamxarit, taasuwaa juróom ñeent fan ci weeru tamxarit ak ba ca topp muy ashura fukkeel ba, wala sax weeru tamxarit yépp rek weer wu baax a woor la. naka noonu rajab, naka noonu chaabaan mooy weer wi ñu nekk, ak woor rawat na yawmu arafa ak fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski yépp. waaw maanaam juróom-ñeent yi fukki yi buñ ko waxee juróom itlaaqul kulli alal jursi la, juróom-ñeent yi lañ ci jublu, ndax bésu fukkeel bi muy bésu tabaski moom daa xaraama woor. yooyu ay koor la yu baax. naka noonu koor bunt la bu lislaam ubbi, nit ki saa bu amee yëg-yëg ak bëgg-bëgg woor rek, bu dul tay la tabaski ak ñaari bés wala ñett yi topp ci tabaski, wala tay la korite, bés yooyu moom kenn du leen woor ci coobare. yu dul bés yooyu bu bëggee woor dagan na mu naafila woor, te aw yiw wu baree ci nekk, kon daa bokk ci naafila yi lislaam ubbi jooyal ko. ñu fàttali it ne comme weeru koor a ngi jege si, ku amoon ngànt ci koor gi paase wala gu ko jiitu woon, am bés yu mu wóorul woon te fayagu ko, jot na sëkk mu gaaw fay ko balaa beneen weeru koor di ñëw. bokk na ci matuk sant yàlla, ngànt loola jàppoon bu dee wéradi moo la teewoon a woor, koor gi jeex na, wér nga, fayal bés yi nga wóorul woon. am na ñu wéradi woon comme yow ba wóoruñu, ana ñu faatu nañ, yàlla mi leen jël mënoon na laa jël. bu la mayee ak wér, dëgg-dëgg ku mënta leble mën a fay bor. moo tax képp ku amee boru koor sa ngànt jeex na, waroon nga ko fay, fayagoo ba mi ngi bëgg a xat, koor a ngi bëgg a ñëwaat, gaawal nga fay ko, ndax ku sàgganee fay boru weeru koor ba beneen weeru koor ñëw, la ca topp mooy gannaaw koor gi dong la koy mën a fayeti, te day ànd ak ay alamaan, day ànd ak bés bu mu fay bu ne mu joxe mudd. naka noonu ñu xam ne ñi mage, ku mage ba amatul kàttanu woor, mënatu ko, ku koor wàcc na ko, waratul ci moom muy woor, ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem yàlla da koy bindal tiyaabo ji nam ko daan wooree ca bam koy man.
naka noonu kii feebar bu jéggi dayoo ba mënatu la woor te yaakaaratul wér li des ci dundam kadaalika koor da koy wàcc bu yàlla dogalee mu wér nag te mën a fay mu fay waaye ñoom ñaar ñi sopp nañ ci ñoom moo xam ki magee wala kii wéradi bés bu nit ñu woor ñu lele am mudd lele gi nag mën naa nekk ginnaaw koor gi mën naa ànd ak koor gi bés bu ñu woor mu joxeel ko mudd wala bu ñu waree ba koor gi mat ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweer mu joxe lu toll noonu ci ay mudd li mënta nekk kay mooy jiital ko weer wi tàmbali rek nga joxe mudd yépp comme mudd moomu daa ñëw di wuutu koor goo mënul lii wuutu day bàyyi ba la muy wuutu jàll mu door a ñëw waaye du wuutu koor te fekk koor wóoraguñu loolu lañ doon fàtte ak di ci labiré ci lenn ci maslay koor beneen yoon insha allahu danañ ci ñëw ci yeneen bunt ñaareel bi mbind mii ñu bindoon fii dañ doon fàttali nisaabu xaalis maanaam xaalis bi naka lay toll ngir azaka war ci niñ ko yàgg waxee ba ko yonent bi di jàngale sallallahu alayhi wa sallam 20 diinaar ci wurus la waxoon ne mooy nisaab ku ko am ren ba déwén da ngaa war a génne azaka 2 téeméeri dirham ci fidda xaalis ku ko am ren ba déwén mooy nisaab da nga koo war a génneel azaka jamono dox ba diinaar ya ak dirham ya doonatul lu ñuy jëfandikoo di ko yóbbu ci marché yeeg bitig yi di ci jaayee ak jëndante léegi xeeti xaalis yi xew bu dee sunu réew mi ak réew yi mu ko bokkal mooy CFA réew yeneen yi it réew mu ci ne am na xaalis bu ñuy jëfandikoo xaalis yooyu nag pour nga xam nisaab bi naka lay toll xoolal ndax li nga mën naa jënd 20 dinaar yooyu yonentu jàngale woon ci zahab wala 2 téeméer dirham yi mu jàngale woon ci fidda bu ko matee rek loola mooy nisaab loolu nag moo waral bu dee ci sunu jamono ji ñun ak CFA bii ñu yor 20 dinaar mooy 85 grammes ci or bi nga xam ne mooy 24 carats ci lañ koy nattee 85 grammes or nag ci jamono jii may wax ak yow nga xam ne ñu ngi ci ñetti fan ci weeru mars 2024 day tolloo ak 3,370,000 yu tegal 165 francs kon xaalis CFA ku ci am lu toll noonu sikk amul ne asaka war na la loolu mooy nisaab ku ci am lu toll noonu mu am ci yow at manqué wu ko benn yoon waaye comme neexit te mooy la gën a wóor nga bañ koo xaymaa ci zahab ci or bi xaymaa ko ci xaalis te 2 téeméeri dirham yi yonent bi jàngale woon ci sunu jamono jii mooy tolloo ak 595 grammes ci xaalis 595 grammes nag ku ko bëggoon a jënd tey jii xaalis CFA mi ngi jar 270,950 francs kon ku am 262,000 yu tegal 950 francs am na ci yow at loolu nisaab la am na at azaka war na la boroom xam-xam yi nag dafa am ñu wax ne li gën mooy di ko xayma ci zahab balaa azaka war a fekk am nga 3,370,165 am ñu wax ne li gën a wóor gën a mat mooy di ko xayma ci fidda ndax buntab azaka maqsadu sharia ci azaka lu ñu xam la mooy dimbali fuqaraa ak miskin yi moo tax qaacida bi gën a leer azaka moom fu wuute amee jamtal na lii ak laa nu mu gën a baaxee ca fuqaraa ya ko yeeyoo rek loola la ñuy topp kon xayma ko ci fidda muy 262,000 yu tegal 950 francs mooy nisaab bi ku ko am ren ba déwén azaka war la azaka ci xaalis bu waree ba noppi nag 2,5% moom ngay joxe loolu mooy boo ko defee ñeent fukki xaaj benn bi mooy rubu'ul ushri mooy azaka la ca des mooy lala lew loolu lañ doon fàttali ci mbind moomu ginnaaw loolu yëpp nag laaj bi ñuy tàmbalee tey mooy laaju alxaaji Babacar Diouf nee na koo xam ne bu koor gi ñëwee dana góorgóorlu woor weer wi yëpp du ci am bor waaye julli lay sàggane dana faat ay waxtu julli waaw kooku daa war a tuub
ragal yàlla te xam ne jullit du lu ñuy fowee. ab jullit la muy mujj ñàkk ci diineem mooy julli. jullit bi bu sàgganee ba sañ a faat ay waxtu yu julli bàyyi muy dem kooku deseetul ci diineem lu am solo. julli mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom la ñuy njëkk a xisaab jaam bi ëllëg yowmal qiyaamati bu matee la ca topp léppay baax bu baaxul dara dootul baax. kon julli lu mat a fonk la. koor li tax yàlla farataal ko ci ñun mooy la'allakum tattaquun nañ ci jëlee ak ragal yàlla. ragal yàlla nag du ànd ak faat ay waxtu yu julli. moo tax dëgg-dëgg xadis ba jàngale na boroom xam-xam yi leeral nañ ko bu baax. bëri na kuy woor lool te kooram nga jëleewut ci lu dul xiif ak mar. lu ko xiif ak mar jariñul du ko jariñu ci kooram googu. mooy koor goo xam ne borom daa jàpp ne koor moom mooy bàyyi lekk ak naan. du ko tee def lu bon, du ko tee wax lu bon, du ko tee sànk ay farataam. loolu du koor gu am solo. am na ci nit yàlla yi ñuy jàngale koor def ko ñetti xaaj. li ñuy tuddee mooy sawmul awaam. ñi nga xam dañuy jàpp ne woor mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan waaye koor ga du leen yokk dara seen diggante seen borom. lu baree bari ci nit ñi li ëpp ci nit ñi noonu la ñuy wooree. koor gi du leen tee wax lu dul dëgg, du leen tee jëw, du leen tee def yu baree bari yoo xam ne diine gërëmu ko. moo tax jullit ñu bari jullit ñépp kon war a góorgóorlu génn ci loolu ba lu mu néew néew ñu am sawmul xawaas. te mooy ñi nga xam ne dañuy woor bàyyi lekk ak naan ak yi yàq koor waaye wooralaale seen cër yépp. wooral seen làmmiñ duñ wax lu ñu war a wax, wooral seen bët duñ xool lu ñu war a xool, wooral seeni nopp duñ déglu lu ñu war a déglu, wooral seeni loxo du laal lu mu war a laal, wooral tànk yi duñ dox dem fu ñu war a dem, wooral biir dootul lekk wala mu naan lu xaraam, wooral seen awra rawatina. loolu mooy lii tax koor di jariñ. wooral sa juróom-ñaari cër yi ba doo ci mooy yàlla sa borom. loolu mooy koor gi nga xam ne lislaam gërëm na ko. am na lu ëpp loolu mooy sawmu xawaasil xawaas. wooru ñi nga xam ne dañuy woor bàyyi mboole mi yàq koor, wooral seen cër yi ci mooy yàlla yépp waaye wooral seen xol ak seen xalaat di teewlu màgg yàlla di muraqaba seen xel du jóg ci borom bi. loolu mooy dëgg-dëggi kooru xejj yi. moo tax koor gee nga xam ne borom a ngi woor ànd ak di faat ay waxtu yu julli kooku dëgg-dëgg dafa dese lu baree bari. war a góor-góorlu bu baax a baax ci tuub gën a jàppaat diineem gën koo téye rawat na julli mi nga xam ne mooy kenul diine. ku ko màbbu na diine. te xam ne àdduna dund bu gàtt wala la doomu aadama di dund ci kaw suuf jógee fi jëm ca dund gu sax, jëm ca xéewali yàlla yu sax wala jëm ca mbugal mu sax wal iyaadu billah. dara jarut fi rek nit ki di fooyee diineem bay woyefal julli ak di ko sàgganee. wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Fall ki azaka war mu génne azaka xam na ne sañu koo jox soxnaam wala ay doomam wala ay wayjuram ndax ñaari wayjur buñ ko mënee woomal ñoo war a dundal seen bopp yeeyowuñ azaka. buñ néewee doole yow doom nga war leen a dundal doo leen jox azaka. ba jaam di am it jaam kenn du ko jox azaka. jaam mën nañ koo goreel ci azaka ji waaye duñ ko jox azaka. ndax sañ naa jox azaka ay magam wala ay rakkam ay doomi baayam ak yeneen mbokkam? tontu li mooy waaw. génne azaka ay mbokkam am ci ñu néew doole moo xam ay magam la, ay rakkam la, ay doomi baayam, ay doomi yaayam, ay dëkkandoom, ay jarbaatam. kay sañ na leen jox azaka bu baax a baax. te jox leen azaka dana ca am ñaari yiwu jokk ak rafetal jëmee ci mbokk gi, yiwu joxe azaka mi nga xam ne farata la. wallahu aalam. alquran moo jàngale ni ñu war a jox azaka muy juróom-ñett. ci sunu jamono jii nag ak sunu réew mi ni muy doxee day mel ni ñett wala ñeent ñoo fi nekk. aaya ba mooy innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabili.
fuqaraaw yi mooy way néew doole yi doonte am nañ as tuut doyut leen dund ak miskin yu amul dara yi wal aamilina alayha ba lislaam di nosu buur di am ndaw ñuy wër di laaji di dajale asaka yi ak di ko garde ka séddalewaat ña ko yeyoo loolu doonte lislaam nosootul nosu gu mel ni am genn kilifa gu yilif jullit ñi nam xewe woon ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam ak jamonoy xulafaawam ya tey am na ñuy góorgóorlu ci lu mel noonu di nos asaka di ko dajale ka séddalewaat bu dee wal muallafati qulubuhum nag tolluñ ci jamono jooju al muallafati qulubuhum ca njëlbeenu lislaam ay yéeféer la daan doon ñoo xam ne doonuñ ay jullit waaye buñ tuubee mën nañoo tuubaaleel mbooloo mu bari wala buñ tuubee jullit ñi mucc ci seenu ay mucc ci seeni lor te seeni lor lu métti la ci jullit ñi jox leen azaka ngir xemam loo leen lislaam bëgg ñu tuub ginnaaw gi lislaam yaatu na am na doole ba soxlaatul di jox ku dul jullit ngir mu tuub al muallafati qulubuhum doon ñii door a tuub nañ waaye xamaguñ lu bari ci diine ji mën naa am sax saxaguñ dëgëraguñu jox leen asaka ngir gën leen koo xemem loo ñu gën a sax ci lislaam wa fi riqaab ba jaam di am ñu jël ci asaka ji luñ gorelee jaam wala jaam bu ñu laaj ak njot ñu joxeel ko fayal ko ngir mu gore ak alxaarimin mooy ñoo xam ne dañoo amee bor yuñ mënta fay ñu fayal leen ko ci asaka wa fi sabilillahi ñoo xam ne dañuy jihaad di xeex ngir lislaam ñu jox leen asaka ngir loolu ak ibnu sabil mooy ki daan tukki ba la mu yóbbuloo woon jeex na doonte fam jógee bàyyi na fa alal ju bari waaye jafe-jafe dab na ko loolu nag jamono da koo folli ndax jamono ji fu nit na ci àdduna rek xaalisam mën na koo fekk fa mu nekk waaw jihaad ju taxawit ju lislaam nangu xëy na bu dee am na it sori na du suñu gox yi wa fi riqaab amatul ci àdduna li tax lislaam naan jaam moo tax fii mu toll dal azaka lil fuqaraa yi wal masaakin wal aamilina alayha mi ngi am doonte bariwul wal xaarimiina waaw waaye amee bor yi moom daanaka dañuy bëgg a dugg ci fuqaraaw ya ak masaakin ya wala am na koo xam ne moom mi ngi liggéey di dund bu jag daa fekk nag bor bu diis tegoon ci kawam lot na ci ñu fayal ko borom ba ci azaka ji gis nga ñii la yàlla wax nañ leen jox azaka bu dee ay jàmbur lañoo ay mbokk lañ waaye bu dee ay mbokk lañ wala ay dëkkandoo lañ jox leen azaka da ngay am yiw rafetal jëmee ci dëkkandoo yi yiw rafetal jëmee ci mbokk yi ànd ak yiw joxe azaka mi nga xam ne farata la kon ay mbokk ñu bokkul ak ñoo war a dundal jox leen azaka lu dagan la wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi nee na ndax parfum dana yàq koor tontu li mooy déedéet ci mazhab imam Malik nag dañ koo sib nañ aji woor ji muy jëfandikoo parfum ngir lan dañuy jàpp ne parfum day xëcc ci jëmee ci bànneex te koor daa war a not bànneex koor mooy lan mooy al imsaaku an shahwatayil batni wal farj nit ki téye boppam ci bànneex bu jëm ci biiram muy lekk ak naan bànneex bu jëm ci pëyam loolu rek moo tax ñu sib jëfandikoo parfum ci jamonoy koor waaye du lu yàq koor laaj bi Serigne Abdul Ahad Kan nee na histoire boo fekkee ñu laaj la ko nga bañ koo nettali ngir ragal yokku wala tooñ ci wala wax ci loo war a wax waaw bu dee xew-xew boo xam ne masalan àtte da ca am yoon yow nga fekkee xam nam demee yow da ngaa doon ab seede wala taktumu shahada nëbbu seede lu xaraam la lu mel noonu da ngaa war a leeral la xew wax dëgg nëbbu seede ba ay xàq di neen ba ab àtte di wàcc yoon wala ñu lott ci àtte lu ñu waroon a àtte loolu musiba la kon des na rek ñu xam illaab maanaam histoire boobu ban xeetu histoire la ak lan mooy illaab ñu laaj ko am na yoo xam ne da ngaa war a wax buñ la laajul sax da ngaa war a leeral rawat na bañ la laajee am yoo xam ne nag moom nett li rek mën naa jur fitnaak yàqu-yàqu
wala nettali ga mën naa yóbbee bàkkaar nit du lum xam rek da ko sañ a wax yu mel noonu da cee war a téye aw làmmiñam kon kenn du jooyal ab àtte ne fekkee xew-xew man nga koo nettali wala mënoo ko nettali xew-xew bi lan la ak lu waral laaj gi mooy indi àtte bi léeg-léeg mu doon loo xam ne lu ñu war a leeral la boo ko leeralul am bàkkaar léeg-léeg mu doon loo xam ne day bu la neexee nettali bu la neexee bañ a nettali waaye léeg-léeg mu doon loo xam ne it nag téye ci saw làmmiñ bañ caa wax mooy doon diine wallahu aalam. laaj bi ci topp ndax xunóot farat la ci jullik fajar tontu li mooy déedéet xunóot lu ñu sopp la ci jullik suba boo jàngee faatiha ak saar ca ñaareelu ràkk ba bala ngaaru ko nga jàng ñaan nga allahumma inna nasta'inuka bam jeex ku ko fàtte dara warut la yàqul wàññiwul dara ci julli gi ku ko fàttewul sax wa defu ko ba tey defut lu aay wàññiwul yàqul dara ci ak julleem doonte def gi moom lu ñu sopp la lu baax la waaye nag yeggul ci doon farata wala sunna boo xam ne ku ko bàyyi mu jeexital ci sa julli dara wallahu aalam. laaj bi ci topp ba tey sëriñ Abdul Ahad Kan kii sujjóot ba'da salaam ndax day baamtuwaat taaya wala du ko baamtuwaat lu mu ci def rek baax na ba nga sëlmalee ba sujjóot yeneen ñaari sujjóot ngir am na looy jàng ci julli gi boo noppee ci ñaari sujjóot yi bu la neexee taayawaat door a sëlmalaat bu la neexee it ba nga siggee ci ñaari sujjóot ba nga sëlmalaat doo taayawaat loo ci def baax na. laaj bi ci toppaat mooy li ñuy tuddee ngoro ki bëgg soxna dem wax ak moom wala mu wax ak ay kilifaam bàyyi fa kàddoom ñu dig ko waaye mayeeguñ ko ñaaneegul takkagul lan la ci lislaam wax ndax bu yàggee bu yàggul loolu lu dagan la rek lislaam joxewut ci àtteeb lu xaraam la wala lu wala lu war la yu ni mel maanaam dagan na diir ba na muy toll it des na ci moom ak ñam ko seqal ngoro benn fan wala benn semaine dem ñaan ñu may la wala benn weer wala benn at wala amul benn ab bu ci lislaam di teg ne ngoro nii la war a toll wala wërta manqué lii wala wërta ëpp lii kon daal des na ca ka koy def rek la cay farata daal mooy mu xam ne soxna si du soxnaam soxna si it xam ne kii du borom këram loo xam ne xaraam na ci ay jàmbur ñu di ko seq waruñ koo seq wallahu aalam. laaj bi ci topp sëriñ Xaadim Njaay ñi nga xam ne dañuy yéex a ñëw ci jumaa ji ba ilimaan a ngi xutba buñ ñëwee di julli ñaari rakk luy àtte bi ñooñu liñ leen di njëkk wax mooy nañuy teel a ñëw balaa imaam di tàmbalee xutba dafa bokk ci sunna bokk ci liñ digle bokk ci yiw yi teel a dem ca jumaa ja ku yéex a ñëw ba ilimaan a ngi ci kaw minbar it boo ñëwee nga toog ñëw di naafila wala di def leneen loolu lu ñu sib la waxtu woowu wala waxtu woowu dañ faa tere naafila maanaam ku ñëw fekk ilimaan ci kaw minbar boo ñëwee da ngaa war a toog loolu mooy mazhabu imam Malik radiyallahu anhu li koy tegtale ci alquran ak sunna si yonent bi ak njàngaleem borom xam-xam yi it lu bari lu leer la wax nañ ko fi ay yoon doonte am na ci yeneen ngir yi bu imaam di xutba ku ñëw da ngay naafila ñaari rakk te gàttal ko ñoom it am nañ tegtal yu ñuy tegtaloo ci loolu waaye lii ngir mi daal ilimaan a ngi xutba ku ñëw toogal wallahu aalam. laaj bi ci topp ba tey sëriñ Xaadim Njaay ilimaan yoo xam ne dañuy xutba firi xutba gi ci wolof wala ci langue wi mbooloo mi dégg ak ilimaan yoo xam ne dañuy xutba ci arab rek dañuy wax ne ñaar yooyu yëpp rek wér na ilimaan bi bu ko neexee xutba yem ci arab bi doonte mbooloo mi dégguñu arab doonte mën naa moom mi xutba sax déggul arab bindal nañ ko baat yi rek mu mokkal ko wala mu mën koo wax te xamut la baat yi firi
bu neexee imaam mu xutba kon ci arab, bu ko neexee it xutba firi xutba gi wax li mbooloo mi dégg moo xam wolof la wala beneen làkk bu mu mën a doon. bu ko neexee boole di firi di wax di firi wala mu wax ko ci arab bu noppee firi ko ci làng wa. waaye la gën a mucc ayib nag ci xeet yooyu yépp mooy na leeral xutba gi ci làmmiñ wi li ëpp ci mbooloo mi dégg ñu xam bu baax mën a jariñu mën a yokk ci seen diine. bu noppee mu mujjee xutba gi ci arab, loolu mooy la gën a mucc ci xeeti xutba yooyu wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Mansour Gaye dafa dend ak kii julli téléphone am sonné fekk ñi ngi sujjóot mu siggi dugal loxo ci poos génne téléphone fay ko, ndax jëf jooju day yàq julli wala déet? lii mbir tey mbir daal mooy kii julli war naa sàmmwanteeg war may julli, war a wat ndiku lépp lu koy jax-jaxee ak di génnee xolam ci julli gi, war a teewlu yàlla, waaye war a sàmmwanteeg xàqi mbokki jullitam yi mu àndal ci julli. moo tax di julli bàyyi sa téléphone muy sonné di jax-jaxee nit ñi ak di la jax-jaxee yow, loolu nit ñi war nañ koo weesu. kii julli na fayab téléphone am wala mu def ci yeneen pexe ba buñ ko doon woo it du sonné, du taal ay làmp wala muy yëngu-yëngu yu am doole di jax-jaxee way julli yi. sagam yow yaa ngi julli ku la mën di woo doo wuyu, waaye fayal téléphone bi wala nga def ci yeneen pexe ba lu mel noonu du la gaar. li gaar kii nag bu dee njuumte la, nit ki mbir dana ko gaar am xelam jaxasoo ba la muy def du lum yëg du lum tay. bu dee njuumte la loola lislaam da koy jéggal, ilimaan mooy yenu njuumtey ma'muum yu mel noonu. waaye bu dee cig tayeef la nag kooku day mel ni sujjóot na ñetti sujjóot, maanaam daa yokk julli cig tay, siggi cib sujjóot def la muy def daal di sujjóotaat ba ilimaan ak mbooloo mi sujjóotee ñaari sujjóot, moom sujjóot na ñetti sujjóot yoo xam ne moo ko tey. loola moom day yàq ak julli. julli lañ cay jàng ak di ko jéggaleeg mooy ay njuumte yuy gaar, waaye yokk ci julli cig tay loolu yàq julli la, fooyee julli la. naka noonu jëf ju bari, maanaam bu fekkoon ne sax du jamonoy sujjóot waaye dugal loxoom ci poosam génne téléphone am fay, loolu jëf la ju woyof bokk ci ilimaan di yenul ma'muum. waaye bu dee jëf ju bari nag yóbbee na ko ay yëngu yu baree bari, xëy na fa téléphone ba nekk ruqi naa ak yu mel noonu wala jafe naa fay ba mu yóbbee ko jëf yu bari it kasaalika day yàq ak julli. jëf yu bari day yàq ak julli. kon daal pour ñu xam àtteeb mbokk moomu des na rek bu dee loolu mu def njuumte la, du tayeef te du jëf ju bari, loolu dara nekkut ci yàqul ak julleem. bu dee tayeef la nag daa yokk ak julleem ci tay wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Xaadim Siise pompe asma ndax dana yàq koor wala déet? ki am feebaru asma, feebar bi daaneel ko ci bëccëgu weeru koor, mu jëfandikoo pompe boobu, am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne pompe bi yàqul koor. am na yeneen boroom xam-xam yu ubbee ci ne kay pompe bi day yàq koor, waaye dëgg mbir mi daal des na ci pompe bi lan la. bu dee air la bu muy nooy, loola du yàq ak koor. ngelaw lu dugg ci bakkan wala ci gémmiñ, loola yàqul koor. waaye bu dee am ndox la nag jaar ci bakkanam wala ci gémmiñam dugg, loola day yàq koor. kon bu ko asma daanelee ci bëccëgu weeru koor mu jëfandikoo pompe bi, bés boobu daa bokk ci bés yi mu war a fay. xam ne feebar bu ko may dog gaar na ko, kon na dog kooram ba mu jëfandikoo pompe bi ba noppi. mën naa continuer di lekk ak di naan ngir daa wéradi ju mënta ànd ak koor. saa bu koor gi jeexee nag mu fay bés yooyu nga xam ne ci la ko loolu gaar.
laaj bi ci topp ku dul ab jullit ab nasraani wala ab yahudi di la ñaanal yàlla na la yàlla defal nangam ndax dana dagan nga wax ko amin tontu li mooy waaw dagan na nga wax ko amin bu doon ñaan boo xam ne daa làmboo ak bokkaale waaw kay ñaan googu moom ab jullit waru cee dëppoo waru caa wax amin waaye yàlla na la yàlla defal nangam moom loolu doonul lu aay ak ci làmmiñ wu mën a jóge wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Babacar Mbay ndax ki woor mën naa jëfandikoo gët parfum wala cuuraay waaw ci mazhabu Malik ki woor sib nañ muy jëfandikoo xeetu gëtt yi ndax gëtt day xëcc jëmee ci bànneex te woor mooy not bànneex fekk bànneex téye sa bopp walis bànneex cuuraay nag bu dee saxaar la ku naj saxaar tëjoog moom ci barab ba saxaar sa dugg la loola day dog sa koor maanaam kii dugg ci néegam tëj buntam tëj palanteeram taal cuuraay la muy saxaar lu bari saxaar sa di ko dugg loola day yàq ak koor bu dee saxaar soo xam ne nag demewul noonu da ngaa toog mu di la romb bi jàll wala da ngay liggéey ci lu am cuuraay wala da ngaa ne ci waañ wa wala yu mel noonu loola dara nekkut ci wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Moustapha Diané ndax ñaari rakkay fajar mënees na koo julli njëkk ñuy assalaatu xayru mina nawm tontu li mooy ñaari rakkay fajar gannaaw xaruk fajar lañ koy julli bu dee fajar xar na moo xam nodd nañ assalaatu xayru mina nawmi wala nodduñ ko kum neex nga julli ñaari rakka fajar comme fajar gi jot na bu dee fajar jotagul it kenn mënu koo julli ku ko julli it moom tuddul ñaari rakkay fajar ndax defoo ko ci waxtoom bu fajar jotee sunna saa ngi taxaw ci sa kanam di sàkku nga julli ñaari rakkay fajar kon daal bu dee noddukat bi ak noddam day ànd ak xaruk fajar ka julli ñaari rakkay fajar njëkk muy noddu def na ko njëkk waxtu wa loola kontewul bu dee nag noddoom day ñëw ci gannaaw xaruk fajar moom xam na ne fajar xar na mu julli ñaari rakkay fajar loola julli na ñaari rakkay fajar wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi nee na koo xam ne day jàng alquran wala day jàng xasida wala yeneen tudd yàlla ci xeeti tudd yàlla yi at yi benn la waaye nag bu toogee ba bëgg a jàng du teewlu xel mi day nekk ci leneen waaw kooku na góorgóorlu xeex ak seytaane mooy def loolu te bokk na sax ci li ñuy dàqee seytaane nag tudd yàlla ak xeetu tudd yàlla yépp kooku kon nay muslu yàlla ci seytaane nay jàng ayatul istiaada lu mel ni almuawidataan qul a'udhu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas naka noonu ñaan yi yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam di ko musloo seytaane lu mel ni a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ak yu mel noonu waaye bu mu bàyyi mukk nag jàng alquran bu mu bàyyi jàng xasida ya wala tudd yàlla ya ngir ney du teewlu bu ko defee rek mooy seytaane ñu koy bëgg a gañe kon na góorgóorlu rek gën a xeex ak bakkanam gën a xeex ak seytaane di teewlu mooy tax dëgg-dëgg mu jariñu bu baax a baax alquran ji ku la ko dàq jàng ci di ko teewlu ëpp la aw yiw ci ku koy jaarale ci aw làmmiñam rek te fekk teewlu naka noonu xeeti tudd yàlla yépp teewlu gi lu am solo la tudd yàlla wala jàng alquran di ko def ci sa làmmiñ ak ci sa xol. laaj bi ci topp koo xam ne man yu day génn ci moom te xamul ne man yu la mu jàpp ne mës yu la moo tax bu génnee day raxas xawraam raxas fi mu taq bu bëggee julli jàpp julli ginnaaw gi la door a xam ne lii doon génn ci moom man yu la man yu
bu génnee te bànneex buñ baaxoo moo ko génnee, bànneex buñ baaxoo mooy bànneexu sëy, day waral sangu. sangu nag daa bokk ci yi mënta ñàkk comme war bala ngaa laab ci xadas da ngay sangu. moo tax kooku saa bu xamee ne sangu waroon na ko te sanguwul mu daan julli, la tàmbalee foofa ba fii mu toll julli yi mu fi war a julli da ko war a baamtu, da ko war a fay, ndax da doon julli ci lu dul laab. wallahu a'lam. kon ñu jeexal ak laaj bi, maanaam ku amee boro julli yu bari bu ko dee fay ndax daa war mu taftale ko. waaw bori julli bu dee bariwul ñeenti julli wala ñett ñaar benn wala juróomi julli sax ci waxi ñenn ñi, day war mu toftale leen. bu dee am na julli gu teew bala mu koo julli na fay bor yi ba noppi door a julli gii mu teew doonte waxtu wi xat na. bu dee bor yu bari nag toftale gi warut, moo tax mën naa julli gi teew ba noppi door a fay bor ya. kon bori julli yi daal bu ñu bëree rek toftale gi waratul ci mazhabu Malik, naka noonu mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi, doonte am na ñu wax ne bori julli yu néew ak yu bari bu leen di fay da ko war a toftale. waaye li gën a wér daal mooy bu fekkee bor yi bari nañ seen waxtu paas na bu yàgg, ku faat julli lu mat semaine wala fukki fan wala weer, bu ko bëggee fay toftale gi warul. wallahu a'lam.